seet tay dëkk bi manqué na xaalis de noonu laa sonné yoruma lu ma lekk sama seetkat bi néewoon na ku ma nekkal su ma ko takkee dinaa am xaalis bu bëri li sama problème mooy dama xamul kan lay waxal awala wala Yacine Kumba wala Khadija Aïcha est-ce que du Fatima infidèle baaxul soxna si moroomam yépp am nañ jëkkër ba mu des moom pourtant malaakam yor wërsëgam moo ngi koy wër de mais daf ko xàmmeewul parce que moom fu mu toll moo ngi maquillage. I love you. gis nga bu dul woon foo jëm nii yow boo fi réeree duma la seet yow dangaa bëri wax kon baax na waaw li lan la wuy yàqu naa seet si tam xarit bi lekk naa ba mënuma dox lu dal faatu ñaanuma yàlla mu dal ma moom nga xam ni da doon xeex ñu xët ko mu wàccu nambe bu fanaan ah police eh boy oui policier xamal lu ma la waxul duggal si oto bi mu gaaw sama biir mooy metti taxawal ana sa carte d'identité moo ngi sama poos ma xool kii kan la kii jigéen la kii du yow commissaire dimbali ma soo ma jàppee sama papa daf may yóbbu daara lii du sa carte d'identité lii moo ko commissaire maa ko moom de jouru tam xarit laa ko fatawu bul ma fontoo duggal mu gaaw aw commissaire ngir yàlla baal ma waxaguma nga may jox carte d'identité mère yow de dinaa la wulli ba nga nooy commissaire brigadier kaay booy Diola yee kaay yow sa papa nee na doo jàng sa leçon yaa jël ndaare seen classe naruma woon a jël ndaare de ku war a jël ndaare moo feebar booy démb marché Colobane benn grand moo fa ñëw jënd iPhone 13 dugal ko si poosu ginnaaw bi muy wàccee escalier yi rek taxis daanu mu toog booy grand bi dafa dégg taj mu dégg damu toj mu tiit dama ko jërëm sax booy muy jooy mu naan yal na nekk sama mbàq li yal na nekk sama mbàq li Sénégal ba mu daj waa ji moo daaxa sàcc moom la ak beneen grand nga dëgg keneen ki gën ñaa koo gis de beneen grand bi station Kër Massar la dem sàcc fa saako soble waa Kër Massar dañoo soxor de baka booy yi jàppee ni ko kenn du la dóor mu kontaan mu ni waa léegi yóbbu leen ma police booy yi ni ko kenn du la yóbbu police mu gën a kontaan xam nga ni grand bi rasa yi dafa gudd dafa jaad rek dugal ko si watkat bi pour lan saa waay dañ koo peñe ba mu dee may bro naka journée bi temps yi namu naa la booy seetlu naa ni vacances yi taxawaalu rek nga fi nekkee fu ma tourné gis la ñëwal ma jël la nga liggéey ba liggéey bi am na xaalis waaw journée 50 000 yes loolu neex na de booy suba laay commencé xëy kon suba na nga xëy si xam nga liggéey bi nu muy demee oui parce que aan ngay xëy gaynde boo sang ñu jox la 50 000 suba na nga teel a xëy te booy ñëw na nga ëndaale peel ak 7 mètres percal yow looy ree dama xam ne kat bàyyi naa bu yàgg te yëgoo ko mais man booy bi xamee wu ma ko si koñ bi sama gaale la dëkk barki dem si guddi ba courant coupé la fi ñëw ànd ak papaam keroog ñëpp la seen courant coupé ba mu des yéen voilà nag gis nga booy bi nel bi comme poto lampe dafa dugg si rek digg kër gi leer naññi sama maam di laajte ndax courant dafa ñëw ma ni ko courant ñëwagul nelu booy bi mooy signalé te booy bi dafa judd rek xiif lekk 2 saaku ceeb loolu moo tax papam tuddee ko juddu xiif
juddu xiif. Boy bi xamee naa ko de. yow lan la. boy bee toog xamee naa ko de. looy teg nii. waaw boy bi moo nekk nii toog. No. boy ana sa papa ba mu ngi tane lu si sa yoon góo waay yow. boy bi moo fekk papam di julli gee mu dóor ko birig. nga ni ñu yóbbu ko tribunal laaj ko lu tax nga dóor ko birig mu ni kaña laa ko foogoon. kan moo ma tafu sàcc nañ sama téléphone duma si boole wax sama téléphone ku ko jël di nga ko génnee. ñàkk fayda ba dee sàcc rek ngeen fi nekke. grand ça va nice mais ana sa téléphone dafa réer gisuma ko. léegi jàppale ma nga may ma écouteur yi. mayuma la. dëkk ba si toolu yaa faatu sama maam jàpp na fa benn mbëtt. kon de war naa tam xaritee suñu dëkk. cere mbëtt moo dàq foofu cere nag. gel yi xamewuma leen si koñ bi de xanaa dëkk ba lañ jógee. boo yi dañoo mool sax te lu may def nii amul sens xaaral ma dem wax ak ñoom. soxna si mool nga. man de mool si fas laa ko xamee te moo ngi dëkk ba. tet dëkk bii de kenn wérul ñëpp a feebar. mais tey hôpital bi dafa fees nu mu demee nii. soxna si lan moo sa jàngoro gis naa ni dëkk bii ñëpp a feebar. feebar ba mënta am bu ragal a wax dinañ la faj ba nga wér ba doo am benn jafe-jafe. merci docteur man de sama poqataan yi ñoo faral di xasaw. man daay sëñ bi gis naa ni xeetu poqataan moo ma sonal ku ma jege daay doo mën nooyi. soxna si yaa ngi soog a wax loolu kay moo tax sama nooyi bi dëgër. ma lay wax tamit bul jaaxle sa feebar de dañ la ko fajal ba mu wér ba nga yaakaar ni musoo feebar. docteur de loolu soo ko defee dinaa kontaan trop. xam nga nu ñuy def dama lay bindal ordonnance. ordonnance bi mooy da ngay dem marché bu la gën a jege nga jënd fa ñampe ak saabu nga koy jël 2 yoon par jour ndax dafa tàng. ay def saa boo yeewoo nga jël sa ñampe nga xëbal nga bomb sa poqataani bomb sa yaram bépp guddi nga defaat noonu nga continuer di koy def ba keroog ngay dee. merci docteur. del sangu nag salte nga xeeñ nga ngay mel ni bëy ku si topp na ñëw mu gaaw temps amul. docteur yow. No. yow looy ree. non du dara dama gis ni sa feebar moo gën a yomb a faj te xamoo ko. ah bon merci docteur. yow sa ordonnance da ngay dem marché Thiaroye nga jënd fa 16 soo ko wutee nga teg ka seen buntu 12 te nga toog xaar. soo déggee për nga daw dugg soo déggee rës nga génnaat. 2 jours rek laa la may. bak dafa yaatu tax lu nekk mën na génn wante lépp la ñuy pare ngir lu ñëw ñu door ko jël li jot a génn dal la xel preuve bi jaar na si. booy yee jàppale ma si question 2 bi waay ngir yàlla. xamuma ko laajte rek nga fi nekkee xamoo dara. No. silence noppi leen. asalaamaaleykum. kon yow yaa ngi soog a ñëw demal nga toog. merci. demal nga toog merci dafay jaay gerte. soof. lii metti na de xawma sax lan laa war a bind. première question bi noo ko bindee du noonu de. laajuma la lu si sa yoon. noppi leen. mais lu may gis ne du bul tuf. boy bi est-ce que nekkul di tricher. waxal bu baax yow laay déglu. wow boy bi am na fit de. waaw jigéen bu am karawu sikkim. soxna si yee dindil sa verre yi. waaw ça c'est quoi ça. lii di mel ni doomu bëy. non lii du dëgg. soxna si pardon kaay fii. dindil sa gerefaas bi. moo. hey dindil ma sa gerefaas bi. oui. No. ok. kii du booy muuma. man nu booy bi bëgg jigéen daf maa jaaxal mais duma ko may tus lu mu defar dinaa ko yàq.
soxna si yee yow ak boy muuma kaay leen fii soxna si xool naa ba xool mais yow ku mën muñ nga yàlla may na la yaa ngi gis kii muuma bu bëgg jigéen la dafa lay trompé soo demee sama koñ am na fa 5 gel ba yaa ngi dégg nee na lu ma wax lépp dëgg la ba nee na yow dof nga fowukaay la la jàppee te sa xaalis la soxla yow xamoo sa bopp te fu ma jaar bul fa jaarati soxna si ñëwal si man ma toppatoo la yow xamoo sa bopp sa ñuulay ngay mel ni guddi sama ndey guddi muuma buy wax animal bi lu mu wax dara du si dëgg stade bi sori na bis bi moo ngi daw rek 73 bi moo gën a gaaw pourtant bis bi gaaw na de stade bi fu mu nekk dafa xaaw a xëcc mais en tout cas daal nañu àgg stade rek yëngal ba mu yëngatu si beneen arrêt lañu waroon a taxaw dugg si 73 bi yow lu xew xanaa da ngay waaj a dof dafa am la ma fàttali sama benn bàjjan moo ma doon seet si ma ni ko dugal si 81 bi soo ñëwee ba Fass Mbaaw nga woo ma soxna si sama bàjjan def na si arrêt bi 5 mois 5 jours ndekete moom dafa taxaw si arrêt bi bis bu romb mu compté mu ni 1 su beneen bis rombee mu ni 2 3 4 5 ba keroog muy àgg 81 maire bi kontaan na maire yàlla nga dugg ajana soo deewee nga ni dee maire yow tamit wax na dëgg ku deewul nu muy duggee ajana dugal Diola defal lu gaaw man si buntu bi di la xaar def ma nànk sama biir moo seere jëlal sa temps bul ko yàkkamti te fexeel ba soo génnee nang si sotti ndox waaw yow sa loxo yi wow na de bro naka mun ak bàyyi namu naa la de booy temps yi foo réer man waxuma loolu yow temps yëpp gisuma la yow foo nekkoon xam nga temps yi mooy loolu damaa demoon campagne moo tax xaalisu maçon bépp lekk naa ko moo yow da yóbbu nañ sa doole jëpp lii kay moo tax sooy dox comme kuy jadd mandikat sax moo la tane dama la ko ñaan nag sa loxo yi bul si dóor kenn koo si mbéj muy dee loxoy maçon wóorul booy wax ju bëri du yëfu góor de noppil ngir yàlla ma ni yaa ngi gis xaj ñu muy amee kayit ay arme di am kayit sa loxo yi noonu la waree am kayit sinon koo si dóor mu dee dañ lay tëj de booy yow bëri nga wax xanaa vampire nga noppil waayew sa jàmm laa la bëggal sa loxo yi de laaj na traitement frotté maçon pot téeméer lay jar ana maçon yi solution baa ngi frotté maçon day noyal loxo frotté maçon yaa ngi pot téeméer lay jar waaw kii tànk yi weex na de bopp poussière bi lii maçon la de wuy jàpp naa client frotté maçon baa ngi pot téeméer pot 500 grand jaay ma 5 pot ñu koy defee méttiwul de soo yeewoo na ngay diw sa loxo soo wàccee liggéey boo sangoo ba pare bala ngaa tëdd nga diwaat sa loxo yow yaa gën a xam ne kii lu mu la wax arrangé wu la gis nga soo yeewoo na nga diw sa yaram bépp parce que sa kanam bi moo gën a wow sa loxo yi booy sinon soo ko deful du baax si yow booy miir sax yaa ko gën a dëgër jaaykatu boutique bi si koñ bi de baya boo ñu bàyyi ndax ñoom ñëpp lay daaneel fii mooy boutique ñàkkul dara lu waay bëgg am na fi borom boutique jaay ma Marlboro da nga aar ma briquet ma taal jugeel fii man duma jaay Marlboro yow ju doogoo di tux kacca pan na nga maanu si man de sinon ma defaral la no booy Joola sama yaay nee na nga lebal ko cu la ceeb génnal boutique bi yow sa yaay yorel na ma xaalis booy Joola ça va yaa ngi cool jaay ma warga mu gaaw dama war a dem yëmbal nga dox ma dugg si duusu jàmbor yaakaar ni yaa ngi si mbedd mi parce que foofu tali bi si biir kër yi la jaar no
yow xanaa xamoo ni maa la fi njëkk ngay fërëx yi nii moo yow xamoo sa bopp de yàgg sa kanam bu yaatu lii neex na de boutique bi dafa fees ba client yi di xeex yow xanaa laajte woo ma koñ bi may borom lu ma neex moo fiy am may ma sama jàmm man faalewuma la kaay leen fii wax leen lu ngeen di jënd lebal ma gën waanu liibaru sukkër ak liibaru meew waxal yow looy jënd lebal ma cula ceeb ak liitaru diwlin dem leen ngeen xeex loolu mënuma ko waa patron sama avion kañ lay ñëw yàgg naa fi de yow ban dëkk ngay dem avion Dubaï lay xaar ok avion Dubaï 23h lay départ te booy yow da nga teel a ñëw damay bañ tardé dem si guddi laa fi ñëw ba léegi maa ngi xaar no su ma waxoon dinaa dugg avion dem Dubaï du ma ko gëm ñii seen dëkk bi rafet na de su may xool di gën a kontaan soxna si foo jëm Dubaï waaw luy sa problème soof nga bëri nga wax noppir ngir yàlla su may noppi yaa ma koy wax soxna si réew nga de soxna si yow sa gimin gi xeeñ na de xanaa porta poti nga del brosse ngir yàlla no kon porta poti am na ay góor yaa fi gën a xeeñ la gimin te kenn waxul la ko man ngay waxal no boo yow soo yemul benn place dinaa la tëmbal waaw yow xamoo sa bopp de ngay mel ni Spiderman frère tey dangaa teel a yeewu nu mu demee nii yaa ngi am jàmm sant yàlla alhamdulillah yow nag naka journée bi mais jugal ñu dem ndékki wala boog tey du ma ndékki ndax dama am lu ma metti xam nga dañ doon def benn concurrence ci benn restaurant kopp lu mu lekk ci at bi dañ lay fay maa nekkoon première résultat yi tey la waroon a génn mais démb ci guddi waaw benn séeréer moo fa ñëw laajte 20 palaatu ceeb ma ne ko looy def nii mu ni ma dangaa bëri wax booy maire bi dakaa jox 20 palaat yi mu dóor lépp naan potu ndox ba pare di laajte waat 25 palaatu suppu kànja mu ni maire am nga yaasa maire bi ne ko waaw mu ni ko jox ma 25 palaat séeréer bi dóor lépp naan potu ndox pour moom plat yi ci restaurant bi lekk na lépp si la benn booy jógee fële di jënd palaatu cere mu ni kon maire am nga cere maire bi ne ko waaw mu ni ko jox ma 100 palaat booy séeréer bi lekk lépp naan sewo ndox après mu ni maire ban heure nga yore maire bi ne ko 20h moins mu ni ko bàyyil ma reer yi bala maa tardé te booy lii dafa yomb trop maa ngi ñëw dem boo Diola ça va yaa ngi am jàmm Eva ça va yaa ngi am jàmm tey dama bëggoon ñu waxtaan yow laay déglu dama laa bëggoon a takk jabar nga nekk sama soxna mën naa nekk de mais dafa am ay conditions ak yow nu ma men si yow nga may tegal ay sart ay conditions bien sûr ndax man dama jafe si jigéen loolu moom dëgg la xam naa ko ok yow laay déglu déglu ma bu baax duma wax di waxaat yaa ngi commencé fuy nag soo ma takkee nii ngay solo neexuma danga koy bàyyi nii ngay watoo neexuma danga koy bàyyi parfum bii ngay xeeñ neexuma danga koy changé lu des boo ma takkee soo xasee ba wàcc guddi dootoo génn kër gi waaw ak lan boo ma takkee sa xarit yi nga doon àndal yëpp danga leen di bàyyi waaw ak lan boo ma takkee dangay bàyyi sa papa bàyyi sa yaay waaw ak lan ak lan sax ak lan ak takk bu ma la bëggoon a takk dama koy bàyyi góor jigéen bi jaay ma tomate damay togg mbaxal waa kii kan lay waxal xaaral ma ñëw góor jigéen bi jaay ma tomate damay togg mbaxal boo xam booy loo waxoon léegi jaaraat si grand man waxuma dara de grand yee maa wax ni góor jigéen yëpp ay pousse-pousse lañ gis nga fii Sénégal góor jigéen bu fi naanee ñeex fii dafa mel ni booy Diola jàpp na góor jigéen de wax nga dëgg xaaral ma dem jëli sama jaasi bi aw dofoo sax dangay dof la ngay mel ni ab jàmbaar no
yow tey sa Ablaye Ndiaye yi la ñuy dagg moom bugg ko nee na jigéen la bëgg a nekk booy góor jigéen baaxul si dëkk soo ko bàyyee muy dox da ngay am bàkkaar